salaamaaleykum chers internautes de Sunu Média tey boo leen ñu gisee fii ñu ngi bi Cambérène tey le 1er janvier di anniversaire suñu sister Ndeye Faye directrice de Sunu Média tey ñu ñëw xool nan lay dundee anniversaire bi topp leen moom ñu xool. Allahumma salli ala Muhammadin sayyidul arabi wal ajam. Allahumma salli ala Muhammadin sayyidul arabi wal ajam. Allahumma salli Mustafa ala Muhammadin sayyidul arabi Allahumma salli Rasulullah ala Muhammadin sayyidul arabi wal ajam. Allahumma salli Rasulullah ala Muhammadin sayyidul arabi wal ajam. Allahumma salli Mustafa ala Muhammadin waa kon ñoo ngi fi tey si anniversaire lu sister Ndeye Faye comme ni leen ko waxee woon ñu ñëw seet nan la ko dundee tey 1er janvier du yomb sister ni nga def it's my birthday waaye sister noo ko dundee yow xanaa avant tout di nuyu ñëpp ñi nga xamante ne rek ñu ngi seetaan Sunu Média di leen remercier di leen sant bu baax rek si fidélité bi waaye di leen ñaanal saa su ne rek at bu bees bi nga xamante ne moom la ñu dugg di 2021 yal na yàlla sunu borom ci màggaayam teddangam ak kàttanam def mu nekk at ba nga xamante ne rek at bu neex lay doon atum naataange yàlla jëli fi mbas mi feebar yi jamono jàngoro yeeg yëpp lépp lu waay di mbébét yal na yàlla sunu borom ci màggaayam kàttanam defal ñëpp xéewal gudd fan wér ak wérle sàmm ñëpp mu nekk at bu bees di la nuyu Adam si di kontaan ci yow. Amin Ndeye bu ñëwee fii nag fekk fi sa xarit yi sa àndandoo yi sa mbokk yi ñëpp di ko préparer 1er janvier lan la lay def. xanaa neex sama xol lool ak kontaan parce que ànd ak ay góor dafa jafe si jamono ji ñu nekk ndax ànd ak ña nga xamante ne 2002 yaakaar naa ba 2021 macha allah du benn fan du ñaari fan yàlla boole ñu ak ay nit ya nga xamante ne ay góor lañ nit ya nga xamante ne ay garmi lañ nit ya nga xamante ne ay ciment lañ bu ñu jàppee rek jàpp nañ te beneen la ñuy tooy ñu jàpp ma te rajo moo ñu boole te rajo taxul ñu bàyyi ma yàlla def ci màggaayam ak teddangam yàlla teg ñu nattu ba xam te dañ ko si sant bu baax di wax alhamdulilah rabbi alamin ndax nattu bi mënoon na gën a diis waaye diisul ndax sant nañ yàlla bu baax ndax mënoon na yàlla def mu tëral ñu ndax tëral na suñuy morom yàlla rey na fi yàlla teddal na fi ay nit waaye tamit am na ñi nga xam te ne def na leen nag sudul noonu lépp am fi kon bu ñu toogee tey ji ba di ko fàttaliwaat dañ koy sant suñu borom ndax kenn yërëmuñu benn yoon lebiwuñu ñaaniwuñu taxawaaluwuñu doy duñu suñu bopp benn dañu sant yàlla di wax ne natt bu neex sant yàlla alhamdulilah rabbi alamin ba ñu fekkewaat 1er janvier feete ko ak samay xarit samay rak samay am di jàmm samay yaay samay papa ak nit yi nga xam te ñoom la ma yàlla booleel te yàlla ka say tax alhamdulilah la kulli al yal na yàlla xeeb doole ñu lay remercier di la wax joyeux anniversaire yaa nga ko fêté ay at yu bare ñu kontaan gis fi ay teranga gis waa jàmm ji nga xamante ne musuñoo bàyyi ñu andi fi ay teranga fii nag ñu ngi fi gis koo xam te ne ku miin kër gi télé bi boolewu leen télé Sunu Média boolewu leen koo xamante ni lépp Ndeye Faye la kon buñ ko fi gisee tey duñu jaaxal ñu lay laaj Mama Africa noo dundee bis bi waa Adam bismillahir rahmanir rahim auzu billahi minash shaitanir rajim ñu ngi sant yàlla bi Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam di sant yàlla bu baax nag question bi nga posé neex na ma lool ci sama biir xol ndax xam nga mbir mi dañ ne daw la ak dox ak waaxu ña doon daw àgg na lu barki démb ña doon waaxu démb ña doon dox tey la ñu agsi kon lii du hasard sama digg ak Ndeye àjjuma ak gaaw la benn bis dox ci li naan gàmmu naar ak tubaab la balaa ñu leen xàmme bët a set
ndey sama doom la sama xarit la sama xol la ndey ku ko laal ma yàgg nañu maag moom média boole wu ñu sunu média boole wu leen li ñu boole dafa yàgg te yàlla la may ñaan yàlla sunu borom nag mi ñu boole yal na yàlla yàggal ànd bi ci barke Nabi Moustapha di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér gis nga sunu média bi yal na raw média yëpp nee leen ku ragal na nga daw ku ñeme na nga taxaw ndax sunu média ñu ñëw dal seen kaw ndax nag li tax a tax moo war a li tax formé nañ ko ci ngor ak sutura ak teraanga ak teey ak yar ba mat sëkk ak njub loolu nag yàlla moo koy téyel boppam kon nag ndey yow mënuma wax ci yow ndax yow macha allah li ma xam ci yow bari na yow daanaka maa la yar ndey buñ ma sànni dem ci réunion yi waa yaa ko fekk bu yàgg ba ndey da daan daw ñi di toog songu ndey da daan ñëw upp sama kaw su ne maa man ko toogal amal jàmm rek yow jàmm rek ngay am te billahi wallahi boobu ba tey kàddu woo ba tey ndey salaamaaleykum nuyoo mag moom ba tey maag moom nam meloon noonu la ndey mel ndey changé wul ndey fooyul réewul rëyul ñàkkul kessa kon nag Seydou Aliou mi jàmm rek lay am yaay Ousseynou yaay Serif di la ñaanal joyeux anniversaire ak say doomi ndey say rak ñi nga xam ne nag tubaab ban ko ne loo bokk la jor ban ko ne loo bokk tubaab dañu yàgg tubaab di ko xool ne ko mais la doo c'est quoi yàgg mu ne ko toi et moi très très longtemps lu yàgg dëgg la kanam yi miin nañ leen yàgg nañoo jàkkaarloo moo tax may leen fu ngeen ma woo muy waa jàmm ji yéen ñii yéen ay gor ndey baax na de waaye yéen kenn gënu leen ndey mii nit ku baax la kenn wéranteetu ko nit ku gore la ku baax la lool bëgg ñëpp waaye yéen ñii kenn gënu leen ndax ay fen du am fukki at ak juróom ñaar te ndeysaan tubaarkàlla mi àgg nañ fa ak yéen kon nag ci kaw ci kanam ci lu baax at mu na ngeen feete anniversaire am ñëw fii wéttali ko ba day génne Soxna FM yéen ñëpp amoon ngeen naqaru xol may leen bu ngeen bëggee ndey bañ a wéet rek bu leen ko bàyyi gën leen a ànd ak moom di ko wéttali appel bi njëkk a def tubaarkàlla da ngeen maa woo téléphone ñu wax ñu nag yéen maa ak yéen di ngiy doxal te man lu ngeen ma wax rek sama xol day seet du ma teg dara ndax xam naa ne fa ngeen jëm ñame ngeen ko ngeen gunge day jàppale nday wéttali ko ba tey kon nag yéen day amul seen fay kon nag dañu ñaan bésam bii di 1er janvier bi yal na ko feete at yu bari ba toog yor ay sëtam di ko feete ban may woo may jàpp bant man di ñëw ñaan maam day bànneexu ndax loolu rek la ñu koy ñaanal te yàlla nag du def lu mu xamul te li na rien n'est hasard yàlla lu mu def rek xam na ko waaw te nag ñi mën a ànd rek ay ànd ñi wataan ànd kon nag day joyeux anniversaire tam sa ndike waat di sama doom tubaarkalla macha allah laaw la cat nee naa la yaay mbiici baay mbiici doomu juróom bi cataan ne yaay tuut baay tuut doomu juróom tutaan te bu yaay dee jal baay di jal doomu juróom jal nay jal noongi yaa war a noongi ba pajar kay daangi si daal maa la jàpp man maa la bëgg man xanaa wax day jeex kenn kese laa la bi ko kii waxee léegi ci yoon bi sama sët bi bu ko waxee ci yoon bi laa ko li nga waxee dëgg kenn kese bu desoon ci jàmb ji ma ànd ak moom ñu ñaanal fan gu dëgg wér may ñaan ngeen ñaan ma fan gu dëgg wér may yàgg seen kanam ngeen yàgg may woo may ñëw di ànd ak yéen ndax loolu rek a ma saf kaa ñu def lu baax dama ciy sawar damay daw ba sama taal dagg waaye kaa ñu def leen du ma wax ak kooku yal na seen jàmm yàgg kon Adam tubaarkàlla yow xam nga sama digg ak ndey waa fa tabaarkàlla yal na yàlla defal jàmm lafal ñu cat ak làmmiñ waaw am na lu ko xale yi indil waaye bëgguma mu génn léegi nanu xaare di tuuti à suivre la ma teg sama baaraam ba ëllëg ma wax leen lu dàq li incha allah ci kàttu yàlla joyeux anniversaire happy birthday jërëjëf Maman Africa ñu lay remercier ñu gis ci ummi nekk si benn membre bu jàmm ji kon nag ñu ngi nii si anniversaire bi ba tey ñu jàkkaarloo koo xamante ni min nañ ko ci appel yi mooy ummi mana ummi kudulus mooy yëngal kon nag buñ ko gisee fii lu ñu jaaxal ñu lay laaj ummi noo dundee seen anniversaire bi waa Adam ñu ngi lay fay xanaa kontaan rek wax dëgg fa yàlla am kontaan rek ndax ndey moom dañ koy waxee chaque jour suñu ndey la ñun waa jàmm ñi dañuy wax bokkuñu ko ak kenn ndey suñu ndey la mu nekk nit koo xam ne dañuy wax lu yàgg dëgg la ñun nag moom du tey démb la woon ba tey animatrice yi bari nañu ci réew mi lool
ñi siiw ñi bari nañu ci réew mi lool mais ñun moom la ñu bëgg ndax moo ñu wan li tax ñu bëgg ko moo ñu wan ngor moo ñu ji teraanga moo ñu defalee parce que teraanga du alal nga jël ko di ko jox nit ki mais ndey ñun mën nañ ne bu ñuy téewee suñu waajur sax dañ koy jàng ci moom suñu diggante ak suñu borom dañ koy roy ci moom ndax lim ñu wan la ndey deful nitu rajo rek bari nañu siiw ci réew mi pour nga jot leen téléphone problème la pour nga message leen WhatsApp ñu tontu la problème la ndey yëg nañu ndey safoo nañu ndey faale nañu li ñuy wax chaque jour rek tey bu ñu demoon ba jàmm ji am njëgu benn gato barki yu ñu ci yàlla Muhammad dañu koy indi ñëw feete ko ak moom bu ñu demoon bay doon benn nit mbaa ñaari nit dañuy ñëw ñu feetee ndoog moom ci anniversaire am duñu daw duñu tàyyi duñu mës a bàyyi ndax ñun ñoo ko bëgg te moom mu delloo ñu mbëggeeri bi ba mu jeex tàkk kon ñun amuñu fayam dañuy sant yàlla di ko ñaanal mu yàgg ko feete at yu bari yàlla bu mu nekk mujjantalu anniversaire am xam nañu li mu ñu yéene mais yàlla seede na li ci suñu xol moo gën a foor fuuf ndax ñun amuñu fayam kon dañ koy wax na dund rek lu mu dund doy ci barke Seydina Muhammad xol bu sedd doy na ñaan comme moom nu mu koy waxee na am jàmm bu baax a baax kenn du moom ci ñun te suñu ay biir xol lañu ko def te dara du dindi loolu bu neexee yàlla kontaan nañu bu baax a baax Oumou ñu ngi lay remercier wax ji rafet na macha allah kon ñu dem si ay mbokkam ay yaayam ay jëkkëram ñu laaj leen nan lañ comme niñ leen ko waxee woon rek ñu ngi nii si kër Sister Ndeye Faye si jour anniversaire bi su ne nit baax na nag dañuy laaj ndax mbokk yi ñoo ko wax kon nag ñu ngi nii si devant yaayam di ko laaj lan la xalaat si bisu doomam bi si Sister Ndeye Faye kii mooy yaay Sister Ndeye Faye mi Maman Ndiaye Wade ñu ngi nii di ko laaj waaw Adam Laay Mokhtar maa ngi leen di nuyu di sant yàlla bu baax di ñaanal xalifa bi sëriñ Ablaye yàlla na fi yàgg te wér di ñaanal waa Ahlou Bayti yëpp bàyyiwuma kenn ci kaw ba ci suuf di ñaanal papaam Assane Faye gudd fan ak wér ak xéewal ndax baay bu neex a tiitaroo la baay bu yar ay doomam baay bu uuf ay doomam baay bu mën a yor njaboot njabootam taxawaaluñu di kaw ba suuf te lépp ci yaram bi wutiwuñu daraat lépp moom la ma koy ñaanal gudd fan ak wér di ko ñaanal yàlla bàyyi ko fi ba njabootam gi di ko yóbbu màkk ci barke Baay Laay ak Seydi Ndey nag damay sant yàlla ndax li nga wax léegi moo ci ne buñ ne diw baax na ñu ne ndax ay waajuram a ko wax waaye damay sant yàlla ndax di ko ñaanalit yàlla lafal ko cat ndax ñëpp dañu maase koo wax mu ne ma Ndey ku baax la ku am kersa la ku yaru la macha allah ma sant yàlla bu baax ndax Ndey bu demoon rajo mel neneen dina ma jaaxal ndax yarew nu ko noonu te Ndey jikkoo boobu amu ko fii mu yaroo ba mu nekkee xale ba léegi Ndey daf ma sax ruus man mi waajuram daf ma ruus ndax jox ma cër ruus bi cër la ma jox ba moo tax mu ruus ma Ndey uuf ay rakkam lool wax dëgg yàlla jàppale ma lool ci njaboot gi damay wax ne dootuma ko sax gërëm dama koy ñaanal yàlla rek di ñaan ci yàlla xañ na ndog mii dafa gën ci moom ndax moo gën leneen waaye sant naa yàlla bu baax ci moom tàmbale ka ci ay magam ba ci ay rakkam ñëpp macha allah fii Ndey teg seen tànk rek la ñu ñëpp a teg seen tànk ma koy ñaanal nag muy feete atam nii ay at yu bëree di ko ñaanal lii muy def ci ay waajuram yàlla na dund ba doomam yi defal ko may ñaanali jëkkëram Aliou Ñing ndax moom it ginnaaw ba ma juree yar ba mu gis ko bëgg ko la sama loxo génn ci moom amatuma benn dogal ci moom waaye doole bu Ndey am tey rek jëkkërama ndax moo ko jàppale ndax bu mu duggee ci rajo bi mu takk ka su ko ci jële woon kon ba léegi ni du fa liggéey waaye nag jëkkërama ko dooleel jàppale ka ba lu mu man ba àgg fii tey ba ñëpp naan ka Ndey yàlla jëkkërama kon nag maa ngi sant jëkkëram it bu baax wax dëgg yàlla ndax jàpp na ka bëgg na ka jàpp na ay papaam ak ay yaayam kon nag maa ngi koy gërëm bu baax Adam yi ma yewet jërëjëf may gërëm sama jarbaat bi moom it bu baax a baax ndax fii la yaroo ci kër gi waaye moom nekkul sax ne
nijaay ak càmmeñ dafa mel ne ñii dañu bokk ndey ak baay lu muy defal yaayam rek daf ma koy defal Adam day wàññi junni yu bëri di ma jox di jël yëre yu riis di ma jox te kenn du xam ma koy ñaanal moom it li gën ci moom barke Baye Laye ak Seydi ak bisu tay jii di àjjuma ji li gën ci yow Adam yal na yàlla defal la ka barke alxuraan barke Baye Laye ak Seydi ndey it ma koy ñaanal lépp lu gën ci moom rek yal na yàlla defal ko loolu li gënul ci moom yal na yàlla dàq ka te defal ko li gën may ñaanal it waa fan sa këlëbam bi waa jàmm ji di ko tàmbalee ci kaw ba ci suuf ndax doole ju nday am ca rajo ba nag ñooma nday bu amee doole bay appel ba àddina sépp naan appelu nday ba ci waa jàmm ji la ndax ba mu dugg jàppanteegul ak moom daan nañu appel waaye booba appel demewul nii ñu dooleel ka lool nag di jël seen alal di ko jox di woote téléphone ku am mbuba mu rafet dàll bu rafet def nday nga ko yéene képp ku am lu baax sax laay wax képp ku am lu baax rek nday nga ko yéene bàyyiwuñu ko benn yoon xaj na bu dul woon moom ñoom day dina wéet te ëttanut comme ni nga ko waxee woon ñu ngi nii si anniversaire u Ndeye Sista Ndeye Faye bi ñu toog ak nii ak benn magam ñu koy laaj moom nan la dundee bis bi. waaw asalaamaaleykum wa rahmatulah ñoo ngi leen di nuyu di leen sant di leen ziyaara di sant yàlla bu baax di julli ci yonentam bu tedd bi alayhi salaatu wasalaam Seydina Limaamul Mahdi xanaa di kontaan rek Faye Biram Penda waagaan tugu dugu waagaan xandis waagaan Kumba Sadia suñu rakk ji dañ koy ñaanal bu dund ba découragé dund 100 ans sans ordonnance ndax wax dëgg yàlla lu waay waxadi xam ne dundam bi am na njëriñ ndax nday macha allah fonk na ay waajuram dimbali na ay rakkaam topp na ay magam te it déggal na jëkkëram yal na yàlla la fal ko cet te may ko fan yu gudd loolu ànd ak sutura teraanga xéewal defal ko jàmmi àddina ak jàmmi àllaaxira شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم صدق الله مولانا العظيم وبلغ رسوله النبي المصطفى الكريم ونحن على ما قال ربنا وخالقنا وراشقنا ومولانا من الشاهدين اللهم ربنا تقبل منا ختم القرآن وتجاوز عنا ما كان في تلاوته من السهو والنسيان واكتب منا على التمام والكمال والمهذب من كل الآن فاغفر لنا يا ربنا يا سيدنا لا تؤاخذنا يا مولانا سقنا فضلا من قرأه ومعطيا حقه مع الأعداء والقلب واللسان وهب لنا به الخير والسعادة والبشارة والأمان ولا تخدم لنا بالشر والسقاوة والضلال والطغيان ونبهنا قبل من أيحنا من الخولة والكسلان وأمنا من أصحاب الخبر ومن سؤال منكرين ونكيرين ومن أكل الديدان وبيد وجوهنا يوم البعث واحد رقابنا من النيران ويمن كتابنا ويسر حسابنا وسخر ميزاننا بالحسنات وثبت أقدامنا على الصراط وأسكننا في وسط الجنان وارزقنا جوار سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام وأكرمنا بالخير يا ضيان استجب دعاءنا بحق التوراة والإنجيل والشبر والفرقان أعطنا جميع ما سألناك به في الشر والإخلان وزدنا من فضلك الواسع بجودك وكرمك يا رحيم يا رحمن اللهم صل على سيدنا محمد صاحب الشريعة والبرهان برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم انفعنا وارفعنا بالقرآن العظيم وبارك لنا بالآيات والشكر الحكيم وتقبل منا إنك أنت السميع العليم اللهم انفعنا وارفعنا بالقرآن العظيم وبارك لنا بالآيات والشكر الحكيم وتقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم زينا بشينة القرآن وأكرمنا بكرامة القرآن وألبسنا بقنحة القرآن وعافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة بحرمة القرآن وارحم جميع أمة سيدنا محمد بحق القرآن اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا وفي الخبر مونسا وفي القيامة سبيحا وعلى الصراط نورا وإلى الجنة رفيقا وبيننا وبين النار سترا وحجابا وإلى الخيرات كلها دليلا وإماما بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين اللهم اهدنا بهداية القرآن وحافنا بحناية القرآن ونجنا من النيران بكرامة القرآن وادخلنا الجنة بسباحة القرآن وارفع درجاتنا بفضيلة القرآن وكفر عنا سيئاتنا بتلاوة القرآن يا ذا الفضل والإحسان وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطاهرين أجمعين اللهم بلغ ثواب ما قرأناه والنور ما تلوناه إلى روحي اللهم بلغ ثواب ما قرأناه والنور ما تلوناه إلى روحي اللهم بلغ ثواب ما قرأناه والنور ما تلوناه إلى روح سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام وإلى أرواح أصحابه رضي الله عنهم أجمعين وإلى أرواح جميع الأنبياء والأولياء والمرسلين
وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وإخواننا وأصدقائنا وأساتذتنا ومشايخنا خاصة وإلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات وأصدقائنا وأساتذتنا ومشايخنا خاصة وإلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات أجمعين عامة وإلى جميع أصحاب الخيرات من المؤمنين والمؤمنات. اللهم انصر من نصر الدين واحصل من قتل المسلمين. اللهم انصر من نصر الدين واحصل من قتل المسلمين. اللهم انصر من نصر الدين واحصل من قتل المسلمين. آمين يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. فاتحة. صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال. آمين يا رب. آمين يا رب. وترفعنا بها عندك الخيرات وجعل عريمنا حريما آمنا وقل به شريك في الأندامنا وجمنا الخير وحطني عن الشيطان يا جليل وكريم والمرحول يا الله يا قابض يا صابر يا فائق الخلق والأمر والمصير والدين والسنة والولد والمسير وفيه وعن سلك وصاب النار عن جملة من زمن وجملة الإخوان من أخارب في الدين أو في الدين وأجانب فليكن حسنا ودهوني وصمت آمين يا رب. وارحم جميع المسلمين أبدا وصلي وسلم أن نصر مدى على محمد وسيلتي لك ولي حسن القدام عندك وتسري بالصلاة لصحابه عن آله وهبني الإجابة وتسري بالصلاة لصحابه عن آله أنا أقول لك مسائل آمين يا رب. Kalla Aïssa kii Sadaba ala sooda ñëw واسمعوا نطقي
xandi sa waagaan say rek des si nañ ci yow ñoo fi ñëwoon de seeti na lu war ne leen a xam ñoo la bëgg faale la teg la place na ndey fay changé woo leen ndey boobu xale yi ndey bëgg xale yi ndey fay joyeux anniversaire am na chocolat gâteau bi am na chocolat gâteau bi am na chocolat ak beurre ak beurre ak vanille waaw dundal day dundal ba mu yàgg xale yi takkal leen ko xool jëndal nañ ko xool tubaarkàlla xam na ko yàgg naa takk xool xam na li xale yi ay rakkam lañu day jàpp leen jàpp boo xam ne dafay yàgg ba tey bawu leen nday yëg na xale yi faale na leen kon nag xale bu ñu ñëw di ñëw chaque jour chaque 1er janvier ñëw defal day teraanga nee na bu ñu demoon ba jàmm ji des benn bis sax man ma ànd ak yow ñëw xanaa wax day jeex yow la waay defar rek yaa ko moom fay ndax nee naa tubaarkal dana yaa bii ci bàyyi bii ci bii ci doomu ci doomu jantaan te nag li ma la waxoon que ne Aliou yi sopp la ko la xam nga jaay boroxe baa ut ñii nga bëgg am bokk naa yow bëggale leen ko mënoon naa doxalee neneen day fay yamaleel sa tànk rek leen ci xale yi waaye nag moom it gerte ngaalaama soole moom la riir moom la moo la jàppale ne da nga xëy ba deux cent defee daaw tubaarkalla macha allah waa Seydina gis nga mbir mi de mi ngi nii de xale yi day fay gaa ji jàmm jaaji def nañu ko ak chaque année ñu def ko tubaarkalla mi ngi nii léegi nag dañ koy simple rek di ko defee nii waaw aca première partie aja première part bu ko moom waaw appuyé et appuyé waaye appuyé mais appuyé et appuyé waaye appuyé neka ci xedi gaba la sant yi dama ne dunu doo dunu taxta dunu saaga dañu am bokk koog yow te di la bégal lay maa la wax loolu ñu ngeen laaw la cat laaw la cat ani ko jekk na masha Allah way Samba lay la xale bi dafay jaay gongo président moo la ko jox dégg nga Prince ana Baye Laye Dramé Laye Makhtar Laye Alassane Laye Seydina Laye Manione yow tubaarkalla macha Allah boo nekkee président ci jàmm ji boo ko goog Ndeye Faye mën naa ne première part ku ko jox jëkkër ji la nopp def ci yow alal dee ko saxal dee ko ci xutaat muy jax jaxi nga koy xool ah waaye dama ni jëkkër ji la nopp def ci yow alal dee ko saxal dee ko ci xutaat muy jax jaxi nga koy xool waane maa la xool awaay neex na anniversaire bi neex na tubaarkalla ñun daf ñuy neex Aliou di fekk anniversaire bi waaw daf ñuy neex toujours nga koy fekkee chaque année vraiment lii neex na macha allah waaw. Happy birthday à ma sœur Ndeye Faye maa ngi lay souhaiter joyeux anniversaire nit ku baax nit ku yow dundal ba mu yàgg lool. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you, Ndeye Faye. Happy birthday to you. Ay ci dundal. maa ngi souhaité nag un joyeux anniversaire à Ndeye Faye nitu kóllëre gi sama nitu démb bi ak a baax ak am kóllëre ak a nangoo liggéey ak ay jàmbaar ak ay jigéen ju mën góor Ndeye Faye man Fallou Dieng maa ngi lay ñaanal sa anniversaire bi
yal na la yàlla may fan bu gudd wér gu yaram defal la jàmmi biir 2021 bi ñëw na doon atu xéwal ak wér ci yow dundal say may di baawaan sa xarit Fallou Dieng. ma sàggan naaj dem ci sama mag fay biram pend waagaan dugg waagaan ak xànjis waagaan ma dem ñi ngi lay doon taalibe bàyyi laay bi limaam mu max diw surtout maam kuma dooy bi ma ne surtout tam si ndike wàdd bi yow la ma la waxoon rek dama ne fu ma mënti ne ci àdduna fu ma mënti ne le 1er janvier xam naa ni sa yëf la doo ko kenn te du ma la ko boole kenn Ndeye Faye animatrice bu mag bi sama waaj mu ngi bëgg a yàgg nag ndax ëpp na fukki at amal fu lay dund happy birthday happy birthday sama xarit sama soppe sama mbokku taalibe Laye Mactar Laye Seydina ko koy kan borom le 1er janvier soxna Ndeye Faye Laye yow mi baax kat bi macha allah laf cat ci yow gudd fan bu ànd ak wér laa lay ñaanal macha allah baax nga ñàkk nga ci ñaan yaru nga tey nga bëgg nga lu baax di def ko lu baax macha allah say conseil ci man ndax nee nañ nag lu jiitu ci néeg bu lëndëm moo lay wax fa nga teg sa tànk macha allah soxna Ndeye Faye yow ni nga baaxee noonu nga jonga ma dundal dund ba dund sàppi la macha allah sama mag ci ciao